الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد بوكي جلدي ما نجي دنك سامو بوب راغال يالا دي لين كو دنك سوني بروم تبارك وتعالى ميغي واخ في القرآن الكريم وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا neena mom suñu borom mo def guddi ak beccëk ñuy wotante ci képp koo xam ne bëgg naa tudd borom bëgg naa jaabu boromam ak képp koo xam ne bëgg naa sant xéewal bu ko boromam defal képp koo xam ne jaamu yàlla goo daan def ci bëccëg rëcc na la danga ko mën a dabaatal ci guddi gi koo xam ne jaamu yàlla goo daan def ci guddi gi rëcc na la it danga ko mën a dabaatal ci bëccëg bi ku seetlu melokaanu nit ñi xam ni ñuy jeexale seeni waxtu xam ni ñuy jeexale seenu dund dana xam ne lu ëpp ci bindeef yi dañuy sànk seeni waxtu lu ëpp ci ñoom xañ nañ leen xéewalu màng mooy jariñoo sab dund jariñu ci waxtu wi la yàlla jox motax ñu bari da nga leen di gis ñuy neenal di sank seenu dundu ci loo xam ne amul benn njariñ bu leen di andil ibnul jawsi rahimahullah mi ngi wax ne jaadu na ci nit ku nekk mu xam teddaayu waxtu wi mu am xam wëlëru waxtu xam ab dayoom bu mu ci sank dara ci ludul ak jaamu yàlla te lu muy def nay jiital la gën dokta tek la gën a baax teg daa teg lu baax moo xam wax la wala jëf la yéeneem day nekk aw yiw te itam bu mu tàyyeel benn yoon ci lépp loo xam ne yéene na ko te tëlewu ko na ko jéem a jëf sharia islamiya toppatoo na bu baax mbirum waxtu ci anam yépp nag ci melokaan yu bari suñu borom tabaraka wa taala giñ na ci ay saar yu limu ci waxtu yi ak ay xaajam lu mel ne guddi ak bëccëg ak suba ak fajar ak yor yor yépp suñu borom tabaraka wa taala giñ na ci ngir di xamle xiima bi nga xam ne waxtu am na ko suñu borom a ngi wax ne wal fajr wa layaalin asr mi ngi giñ ci fajar wal layli isa yaxsha mi ngi giñ ci guddi والضحى والليل إذا سجى ميغي جين ci waxtu yor yor wal asr mi ngi giñ ci jamono ji yépp wa subhi iza tanaffas mi ngi giñ ci waxtu suba bu ñu seetloo fukki aaya yi jiitu ci suratu sams nga xam ne suñu boroom da caa giñ giñ yoo xam ne la muy giñ lépp mi ngi aju ci waxtu ak ci barab ndax jamono doomu aadama bu nekk ñaar yooyu moo ko tënk waxtu ak place az-zaman wal makan ndax foo nekk am nga ci barab boo nekk am nga itam ci waxtu woo nekk barab ba nga nekk nag mu ëmbaale waxtu wa barab ba léeg-léeg mooy tax nga mën a jariñoo sa waxtu jariñu ko gën léeg-léeg barab ba nga nekk moo lay yóbbe ci doo mën a jariñoo sa waxtu moo tax malaayika yi bu ñuy jël si nit muy faatu ñu fekk ko nekkul ci li mu war a nekk bu laajee ne moom kat fii dafay mënul woon a def li mu bëgg a def lañ koy xamal mooy kon daa waroon a jóge ci barab boobu dem ci beneen barab ndax barab léeg-léeg mooy tënk sa waxtu ba la nga fa bëgg a def doo ko mën a def suñu borom tabaraka wa taala giñ na ci jant bi xam ngeen ne jant moom ci la ñuy natt waxtu jant bi akub yor yoram giñ na ci weer wi bu jant bi soo ba weer wi topp ca giñ na ci bëccëg bi giñ na ci guddi su fekkente ne ñëw na ba muur bëccëg bi giñ na ci asamaan ak ni mu ko taxawee rek loolu mooy barab asamaan ak suuf mooy barab te tu giñ na ci asamaan giñ na ci suuf daldi giñ nag ne bakkaru doomu aadama ni mu ko bindee nga xam ne bu toppee bànnee xam mën a nekk ci ndëngte waaye bu toppee am xelam mën a nekk ci ragal yàlla
la muy giñ nag mooy nee na ku jéem a góorgóorlu ba bakkanam sell day texe na waaye ku sàggan ba sa bakkan tilim nag ba nga delloo moom ci sa borom kookee sooy na perte na ñu xam ne doomu aadama jubluwaay bi gën a rëy ci li ko tax a nekk fii ci àdduna mooy jaamu suñu borom tabaraka wa taala moom rek moo tax ñu bind ko moo tax ñu andi ko fi jaamoo ko ci li mu digle ñu jaamoo ko ci li mu yoonal loola mooy sellal bakkan suñu borom nee na wa man yatihi muminan qad amila salihat fa ulaika lahum darajatul ula nee na ku dikkal suñu borom faatu dellu ci sa borom nekk ku gëm yàlla ku am tawxiid kuy jëf lu baax ñooñee day am nañ daraja yu kawe fa seen borom jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa zalika jazaau man tazakka àjjana yoo xam ne dex yaa ngay daw ca suufam te dañ fay sax dàkk nag nee na loolu mooy payu koo xam ne góor-góorlu ba jéem a sellal ba kanam suñu borom tabaraka wa taala leeral na ci aaya yu bari ci alquran mébét goo xam ne ñi nga xam ne dañoo sànkoon seenu dund sànk seeni waxtu ba ñu demee ba gis li am ñi ngi mébét a dellusiwaat ci àdduna kon moo lay xamal ne yow bi nekk ci àdduna kon war ngaa góorgóorlu bu baax suñu borom a ngi naan walaw tara iswaqifu ala naar nee na ñooñu soo gisoon bañ leen taxawalee ñu jàkkaarloog safara fa qaalu yaa laytana nuraddu wala nukaziba bi ayaati rabbina wa nakuna min al muminin ak a neexoon nu delloonu àdduna kon day duutu nu weddi alquran te itam danañ bokk ci ñu gëm suñu borom ne déedéet li ko waral kay mooy li nëbbu woon dafa feeñ bal badaa lahum ma kaanu yuxfuuna min qablu walaw ruddoo la aadu bu ñu delluwaatoon àdduna it ba mbir mi nëbbuwaat ci ñoom dañuy delluwaat ci lañ nekkoon la aadoo lima nuhu anhu wa innahum la kaasiboon kon ñoom waxuñu dëgg suñ boroom dellu wax ne ñooñu nga xam ne dañoo nekk di sànk seenu dund suñu demee ba dee dikkal kenn ci ñoom nee na day wax ne yàlla delloo ma bàyyi ma dellu àdduna ndax ma mën a jëf lu baax ci li ma bàyyi woon suñu borom ni déedéet loolu kàddu la yu muy wax rek waaye dee moom ku mu xas dikk ci yow barsaq ngay daal di nekk ba ñuy dekkal jaam ñi suñu borom wax ci tolluwaayu waa safara yàlla nu ci yàlla musal ne suñu nekkee ci biir safara mbugal ma tar ba ñuy yuuxu di ñaan ne yàlla génnenu soo nu génnee danañ jëf lu baax lu bokkul ak lan doon jëf suñ borom lam leen di wax mooy moo ndax ba ngeen nekkee àdduna mayuma leen woon ngeen dund fa loo xam ne ku bëgg a fàttaliku ku bëgg a jubbantiku ku bëgg a jàng ku bëgg a jaamu yàlla lépp xajoon na fa te yebuma ca waaye yebaloon naa ku leen waar mu yebaloon na ab yonent te yonent ba soo dajewut ak moom it lim andi woon moom mi ngi fi te ba tey ñu koy mën a leeral ñi ngi fi kon nag kenn du amulay ci kanamu suñu borom tabaraka wa taala borom bi dellu wax ci melokaanu ñi nga xam ne mësuñoo yëkkati seen bopp ngir jéem a xam dara ci téere borom bi tabaraka wa taala borom bi ne waaw ñooñu ndax dañuy xaar bis ba nga xam ne nag ca la alquran di firiku ci seen kanam te mooy yowmal xiyaam lii la alquran di wax lépp bu boobaa danga ciy teg bët mu ne bu boobaa nag ñi wanoon gannaaw alquran dañuy wax ne ndeketekat yonent yi waxoon nañ dëgg kon nag ñoom amatuñu menn pexe ñu naan moo ndax am na ku nu mën a ramm boo demee fii ci àdduna am na nit ñu yaakaaroon ñoo xam ne ñoom lañ jàppoon ne ñoom danañ leen mën a jàllale ba tax amuñu woon soxla ci li alquran di wax wala boog ñu ne ñu delloonu àdduna nu jëf lu bokkul ak lan doon jëf suñu borom ne ñaar yooyu dara amu ci xata xasiroo anfusahum ñooñu perte nañ seen bopp te ñu tam lañ doon dóor di ko sos loola sànku na tey suñu borom dellu wax ci melokaanu ñi nga xam ne dañuy jël keneen wala leneen di ko boole ak yàlla bu boobaa nag dañuy wax ne tallahi in kunna la fi dalalin mubin noo ngi giñ ci yàlla ne ndekee noonu dañoo réeroon ñu ne ndax lan ñu ne nun kat dañoo jëloon ay mbindeef doon leen yamaleeg yàlla is nu sawwikum bi rabbil alamin waaye nag dara yóbbiwuñu ko lu may nit yu kàccoor ñoo ñu doon réeral wa ma adallana illa al mujrimun kon nag fama lana min shafiin amunu kenn ku nu ramm wala sadiqin xamim amunu xarit falaw anna lana karra ay bu ñu mënoon a delluwaat àdduna fa nakuna min al muminin nu bokk ci ñi nga xam ne dañuy gëm yàlla
loolu lépp kon ay aaya la yoo xam ne suñu borom def ci wax rëccu goo xam ne ñi sàggane woon seenub dund ci àdduna ñu ngi koy rëccu ëllëg di mébéte dellusiwaat ci àdduna te loola moom duutu mën a nekk suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ci melokaanu ñi nga xam ne dundaloon nañ seeni waxtu ci jaamu yàlla ci topp yàlla ba di jot xéewal ya nga xam ne moom la leen yàlla dencal ëllëg li ñu di leen wax ne kuloo washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya lekk leen te naan ñu ndokkee la leen ko ci li ngeen jiitaloon ci ay jëf yu baax ca fan ya ngeen nekkoon ci àdduna naka noonu itam ñi nekk biir aljanna bu ñu gisantee dañuy laajante wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatasaaluun kenn ku nekk di laaj sa morom mbiri àdduna ak tolluwaay ya ak noo fa nekke woon ñuy leeral sabab bi tax ñu ñëw fii ci aljanna ñu ne inna kunna qablu fi ahlina musfiqin ñun dey ba ñu nekkee ci àdduna lu jiitu ñu ñëw fii dañu daan tiit lool di jàq lool di bàyyi lépp loo xam ne bakkaar la di jéem a yéwénal suñuy ayib loolu day bokk na ci sabab yi ñu andi fii tey loolu moo tax fa manna allahu alayna suñu borom baaxee na nu ak njub baaxee na nu tawfiq fegal nu mbugalum sawara ndax ñun kat fuñ masaa tool dañ ko daan ñaan ndax moom mooy albarru rahim inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwa albarru rahim mbokki jullit yi doomu aadama su fekkee day xër lool ci alal bu ko amee di ko sàmm lool waaye ni muy xëre ci waxtu ak na mu koy sàmme moo waroon a ëpp ni muy xëre ci alal ndax waxtu mën nañ cee liggéey alal waaye alal kenn mënu ci am waxtu te itam alal manes na koo denc waaye waxtu moom kenn mënu koo denc boo ko jariñoo nga ko boo ko jariñoo itam ñàkk nga ko bokk na ci li war ci ab jullit nag mu fexe ba nosee waxtoom organisé wu xam yi war mu jox ko priorité jiital ko farata yi waaye itam mbooleem ay jëfam moo xam yi ci jëm ci àdduna la ay liggéeyam la ak i jaamu yàllaam ab liggéeyam bañ a dox digganteem ak jaamu yàlla waaye jaamu yàlla itam nag bu mu dox digganteem ak ab liggéeyam bu mu fàggoo lu lew lu dagan ba mën a jaamu yàlla kenn ci ahadu saalihin ñu baax ñi daana wax ne waxtu yi jaam bi am ñeent la waxtu woo xam ne xéewal la waxtu woo xam ne nattu la waxtu woo xam ne topp yàlla la waxtu woo xam ne mooy yàlla la mu ne su fekkee yaa ngi ci waxtu woo xam ne yaa ngi ci topp yàlla li nga war a def mooy yëg xéewal suñu borom tabaraka wa taala bu mu la defal tawfiix bu mu la defal ba nga mën a def jaamu yàlla googu te xam ne du sa ngóora bu fekkee yaa ngi ci xéewal gu mu la defal nga am wërsëg am wér am tal am jàmm na nga sant suñu borom tabaraka wa taala su fekkee da nga yëg ne yaa ngi ci mooy nag moom na nga gaaw tuub jéggul suñu borom tabaraka wa taala te jóge ci bu fekkee da nga yëg ne yaa ngi ci nattu dal na la na nga muñ te gërëm natt boobu jàpp ne suñu borom tabaraka wa taala lu mu def rek loola mooy li gën ndax ni mu amee yërmande ci ay jaamam lu mu leen teg rek fekk na la mu leen di jural ci njariñ ak la mu leen di fegal ci aw ay mu ëpp fuuf kon nag ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu suturaal nu jàmmal nu aaruñ ci sunu kanam ak ci sunu gannaaw sunu kaw sunu suuf sunu wet yépp wa sallallahu wa sallim ala abdika wa rasulika muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain